sama rakku yaay moo jëkk ñëw bu mu egg mu ne ma yow Youssou Ndour xamula xamaanu la ba lii dala dal man boo xamee ci moom la ma dalee muy métit mais ma gëm yàlla xam ni seen ndog la ba ma dal ndax Youssou Ndour woy na ko ba tey ndog la ba ma dal ma jàpp ma gëm ko ndax mënoon naa ci dee ci saasi mais ku laajte kii la ko dal ci loxo bi dañoo kii de affaire Youssou Ndour moom la doon wéranteeg benn waay ba li dal ko. léegi Youssou Ndour soo bu mu tëgg ci Dagana dugg naa ko. El Hadj Faye ñoom Mar Seck ñoom ñëpp première ñëw Dagana am ñoom la àndal. bu si concert bi la liy dalee. waaw. lendemain concert bi. waaw. bi ko sa borom sa soxna ci yéegee mi ngi nekk jigéen bu wérul nan la ko dundee. jóge fii Waalo dem ba Dakar. pour gis Youssou Ndour rek mënu ma ko gis. bi nga demee gisoo ko. gisuma ko yendu naa këram. yendu naa këram ba ngoon doy xajam boobu buy dox nii day raam nii yëpp génn na ci sama kanam. yan jafe-jafe nga jànkonteel ñëw ba këram te mënoo koo gis. salaamaaleykum mbokk yi saxoo di seetaan Authentique Pro ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di lundi au dimanche ci suñu ay programme gërëm leen bu baax a baax c'est DJ Thiat Show l'animateur du peuple fii ak bitim réew diaspora bi yëpp ñu ngi leen di nuyu tey nag DJ Thiat Show dafa ànd ak Maam Cheikh ànd ak équipe technique bi yëpp def déplacement jóge ba Dakar ñëw ba Waalo ci dëkk bi ñuy wax Dagana li ñu fi indi nag bokk na ci benn góor goo xam ni ku yàlla baaxal la nekk kilifa ci dëkk bii di Dagana rawatina quartier bi ñuy wax Daaru Salaam mu amoon benn jafe-jafe boo xamante ni yàgg na li ko indi bokk na ci li mu bëgg ci ni mu bëggee Youssou Ndour ay programme am ak lépp loo xamante ni wundu na ko mi ngi ci biir nettali nag ci gémminu borom la dàqee comme dañoo déplacé wu ñu jóge ba Dakar ñëw ba Waalo uniquement ngir moom ñu waxtaan ak moom ñu sottante xalaat su ko defee bëgg nañu vidéo bi tamit mu egg ba ci kilifa ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour ndax li ko dal tey Youssou Ndour moo tax loolu dal ko bëgg ak cofeel mooy waral loolu ginnaaw bi ma la nuyoo maa ngi lay gërëm bu baax nga jéggal nu tamit ci kilifa gi nga nekk ndax guddi gi xaw na sori lool. waaw maa ngi leen di fay Mansour di leen ñaanal yàlla parce que addina moom lépp loo gis ci addina ndog moom mënul weesu nit sama loxo bi tey ci Youssou la ma dalee ci bëgg bu mu bëgg Youssou bu muy tëgg xaalis neex na man gabar ci la sopp Youssou mooy sama musicien ba ñëpp xamee mag baal bu ma dugg sax du ñoo ni waa ji ñëw na bu la tëggul Youssou Ndour du fecc. loolu ban année la woon. Caire 86 léegi yàlla dogal en tant que xamee nañ ma Youssou Ndour man nekk ak benn waay xarit lu ñu sax dañuy ànd après ñu nekk nii da wax mu ni ma saa waay Youssou Ndour xamul dara saaga ma foofu saaga Youssou Ndour foofu nag yàlla dogal ma mer moom mu mer dem wuti gànnaay ma dem mer wuti gànnaay. ah bon boobu maa ngi yore benn fetalu tëgg yi bay jagal fu ma génn nii jël sama loxo dëpp ci nii affaire bi kalaati. fetal bi. waaw kalaati sama loxo léegi nag ñu laajte ñu àndaale woon ñu ni fii li ñu nekkoon de wérante affaire Youssou Ndour noonu ñu gàddu ma yóbbu Ndar mais ma am jafe-jafe même bu ma demee hôpital ñu ñëw dama xool seet sama rakku yaay moo jëkk ñëw bu mu egg mu ne ma yow Youssou Ndour xamula xamaanu la ba lii dala dal ma ne ko waaye dogal la même fekkoon Youssou Ndour ren mën na ma dal waaye boo xamee ci moom la ma dalee muy métit mais ma gëm yàlla xam ni seen ndog la ba ma dal ndax Youssou Ndour woy na ko ba tey ndog la ba ma dal ma jàpp ma gëm ko ndax mënoon naa ci dee ci saasi. d'accord nga am cofeel ci Youssou Ndour lii dal la moom lan la si wundi woon noonu ndax xalaat na mbir mi dina egg fii. déedéet xalaatu ko woon ba loolu amee ñu nekk moom ma dalee dëkk bu ñuy wax Dagana Mauritanie mu ngi tolloog Dagana Sénégal Youssou Ndour soo bu mu tëgg ci Dagana dugg naa ko. El Hadj Faye ñoom Mar Seck ñoom ñëpp première ñëw Dagana am ñoom la àndal ñëpp seetaan na leen soo bu mu tëgg Dagana seetaan naa ko. bu si concert bi la liy dalee. waaw. lendemain concert bi. waaw mais ma gëm rek ma gëm yàlla daal
gëm yàlla bu ñu jegee ba événement bi ñëw bu ñu jàll boog sama bu may dal nii boog sama jabar a ngi nekk jigéen wérul nii boog maa ngi mu ngi am bu biiru taawam. muy lu ma métti ma nekk hôpitalu Ndar ba génn hôpitalu Ndar ñëw mais ku laajte kii la ko dal ci loxo bi dañoo kii de affaire Youssou Ndour moom la doon wéranteeg benn waay ba li dal ko. léegi bi ko sa borom sa soxna ci yéegee mi ngi nekk jigéen bu wérul nan la ko dundee. moo métti na trop mais nag boo xamee ci côté Mourtani laa amee woon ba ma jógee Ndar ñëw dem nag na Mourtani jàpp nañ ma yóbbu ma mënatu nañ ma ci yóbbu ma mais yàggul ma fanaan bi sa doy ñu bàyyi ma. jàppale wuñu waa ji moom. déedéet. lu tax ñu jàppale bàyyi ko moom. arme bu mu am yoroon bu ñu ma jàppee bàyyi après waa ji ñu woo ko nu dem nu ñaar xaadi xam nga Mourtani rek xaadi bii nii kii boo xamee yàlla dafa dogal ndog bi dal ko niñ ko bàyyi mu dem noonu lañ ma bàyyee ma dem mais muy lu metti mais doomu aadama moom da ngay gëm yàlla ndax ku ma xam Youssou Ndour la ma xamee ku ma xam ci musique Youssou Ndour la ma xamee. parce que moom laa topp carrière am lépp dama ko topp. d'accord Youssou Ndour nekk woykat nga topp ko ba lii dal la ci tey avant bi concert bi jeexee ndax ay nitam wala moom ndax mbir mi egg na ci moom. eggul ci moom ndax dernière ñëwam fii moom toog naa ak moom Youssou toog naa ak moom man expliqué naa ko ni que sama loxo bi lu ma dal sa camp la ma dalee mu bind numéro jox ma mais numéro bi moo wootee du ma ko jot safron bi laay jot waaw ba loolu amee premier combat Moustapha Dieye ak Baboy ma jógee fi dem Dakar te daana bu may dem sax man bu may dem am na sama xaritu police yoo xam si ñoom lay àndal dem Dakar seen kër laay waat ci kër Adama Dia mu ngi Dakar. lan moo indi woon jóge fii Waalo dem ba Dakar. pour gis Youssou Ndour rek mënu ma ko gis. bi nga demee gisoo ko. gisu ma ko yendu naa këram ba ngoon doy xajam boobu buy dox nii day raam nii yëpp génn na ci sama kanam. yan jafe-jafe nga jànkonteel ñëw ba këram te mënoo koo gis. metti na ma trop parce que na ma camp bi dalee te mënu mu gis Youssou Ndour daf may metti. nan nga ko dundee woon ak famille bi ko waajur yëgee. muñ rek gëm rek nit moom da ngay gëm yàlla daal bu la ndoog dalee da ngay gëm suñu borom. ndax mën nañu gis li nga xamante ni daloon na la ni mu def sa loxo bi. ma ngi nii mooy lii la def sama loxo sama ñaari baaraam la yóbbu waaw. metti loxo bi ci arme bi mu yoroon la gaañoo wala yow ci arme bi nga yoroon. arme bi mu yoroon man moom moo ma gaañ arme bi mu yoroon moo kalaat sama loxo moo tax ma gaañu nii. d'accord boobu ba léegi dëkkandoo yi nan lañ ko dundeek yow donte nag yàgg na. am nañ ci lu leen métti am nañu lu leen métteet na ma mënul gisee Youssou Ndour ba jotee Youssou Ndour métti na leen parce que lu mel nii bu la dalee dal la ci camp bu mel comme Youssou Ndour te mënuloo gis Youssou ña bari dañ koy wax rey na boppam te mënul gis Youssou Ndour. d'accord loolu lañ lay wax. bu démb doon tey est-ce que lii dana la jaral ngir Youssou Ndour. ma ko jaral parce que boobu dogal la boo xam ni il faut mu am te ci Youssou Ndour rek lay amee yàllaa ko dogal il faut mu am. te fi mu nekk nii da nga taxawaay gis Youssou Ndour ngir mu jàppale la. moom laa soxloo de ndax yàgg na luy def tey fanweeri at ak juróom yàgg na. lan nga koy wax moom Youssou Ndour. maa ngi nii rek tàllal ko sama loxo la ma dal ci moom la ma ci kaa xam la ma arrivé yàlla nag mooy dogal waaye ci la ma arrivé ndax man Youssou Ndour laa gëm misigam laa gëmoon ba may ndaw moom laa gëm. ñëpp xam nañu sama woykat la foo yëngu sax dañu laa ne an sa waa ji xanaa gisu googu sa xarit bi loolu lañ lay wax mais muy loolu metti mais doomu aadama da ngay gëm daal da ngay gëm yàlla kenn la il faut nga gëm dama gëm yàlla gëm dogal moom laa gëm naa dogal ñëw na fii Kabou Dieye jëm si yàlla gi gisee naa moom fii pour gisee Youssou Ndour bu mu ñëwee tëgg fi boobu mu ngi recevoir fan club bi mu ni ma xaar bu Youssou Ndour daal recevoir fan club bi nga gisee man ki Youssou Ndour man mënu ma ko wax camp ba ma heure bii mënu ma ko wax Youssou Ndour fii te génnee naa loxo bi sax Kabou Dieye ba woon kaka moom ma ngi sa njëgal yàlla man ak moom ak yàlla
pour mu mën ma mën a lay Youssou Ndour waaye dafa ma ni buy recevoir fan club bi nga ñëw mu recevoiral ma ne ko man munu ma ànd ak ñi recevoir. fi nga dëkk xaw a sori ay kilomètres ngay daw waxtu yu bëri daanaka da ngay def journée lëmm ngir jóge Dakar ñëw fii tey ñu déplacé wu uniquement ngir Maodo suñu grand la moom it ndax nag bu amee soxla ñun ñoo am soxla te dëkkuwaay bi yëpp benn la ndax Sénégal benn dëkk la boo xamante ni ñëpp benn lañu ku am lu la metti rek dafay mel ne sa morom moo ko am tey bu fekkee da nga am message boo xamante ni yaa ngi koy lancé Youssou Ndour ak képp koo xamante ni mi ngi topp woykat ngir ëllëg message bi lan lay doon. waaw message bu may lancé moom nit gi moom ka ci nekk moom da ngay sopp woykat rek ka ci nekk ka nga sopp muy mbër yu bëree yeeg yëpp man yàlla dogal na dama soppoon Youssou Ndour daal bëgg ko ci sama xol Youssou Ndour de woykat boo xam ne aussi woykat la boo xam ne macha allah foo natt laa xam weesu nag ndax bu muy woy xaalis woy gabar woy yu bare maa ngi ko topp fa ma dugg boo ma tegalul Youssou Ndour du ma fecc Youssou Ndour rek may tegal ma man fecc sopp ko nag gis bëgg yàlla moo koy def ci jàmm moo doon sama woykat ma bëggoon ko ba tey laa ko gën bëgg ba tey lii ma ndog dal ci moom yëpp ba tey laa ko gën bëgg te ndog beet boo wuree Sénégal kopp ko ma xam daf lay nettali camp bi yëpp nu mu demee. xam ni si Youssou la ma dalee. boobaak léegi ëpp na ñaar fukki at. nga toog di ko dund ak famille bi ak dëkkaale yi. te yow da nga nekk nit koo xamante ni da nga sa loxo jotul sa ginnaaw. da nga xaw néew doole ci benn anam. parce que bu fekkee da nga nekk ak sa soxna amoo kenn ku la dimbali amoo fenn foo ko mën a jooyee kon nag nit ki bu amee lu ko metti day wane naqaram ba nit ñi xam ne lii metti na ko. yaakaar naa ne nag vidéo bi dina egg ci Youssou Ndour incha allah dina egg ci keneen ku dul Youssou Ndour may alerter di lancer benn message boo xam ni képp koo xamante ni tamit yaa ngi yëngu ci lépp looy yëngu tamit nit bëgg la ci sopp la te yàlla rek a tax bu ci amee ndog-ndog ngir yow ci sa jëmm yaakaar naa ni amuloo fayam li la war rek mooy bis boo ko gisee wala nga jot si nga fexe noo ko woowee wala noo déplacé woo dem ba ci moom ndax jar na ko. ndax métit nit rek moo ko mën a xamal boppam su ko defee ngeen ñaar ngeen mën a waxtaan su ko defee lépp lu nekkoon ci xolam mën a dañ parce que mën naa wax ni ba léegi yaa ngi am métit boo xamante ni yaa ngi koy dund sa biir xol. waaw man affaire bi métti na ma méttiwu ma ndax xam naa julit laa soxlawuma loolu kenn mais gëm naa yàlla. topp naa ba tey pour gis Youssou Ndour ba ci taay yi damay xalaat ni kon man bu mënul gis Youssou Ndour naa gis Boubou Ndour wala ma gis ci famille bi man wax ak ñoom waaye yëpp daf ma të waaye nag ma ànd ak sama gëm rek dama gëm daal Mansour dama gëm yàlla gëm naa yàlla gëm naa dogaleet dina egg ci moom bu ndax moom wéy na dogal moo tax ma gëm dogal sopp naa ko ci dogal moo tax ma gëm ko waaw Youssou Ndour tamit ñu gis si papam génnoon na fi àdduna xanaa ñu bàyyi la ay kàddu seede nga jaale waale ko rek comme que dafa sori sa xol. waaw ma koy jaale papaam rek parce que papaam mooy sama papa parce que ku gëm nit moom bu papaam génnee àddina nga jaale ko tiis bi nu mu nekkee tiisam noonu la nekkee sama tiis parce que jamono boobu dafa ma fekk ma xaw wéri di tuuti moo tax ak jokkoo bi encore. comme tey temps bu ma mën a am ci yéen jamono boobu booga mënu ma ko am. lii bu mu la dalee mu ëpp ñaar fukki at c'est la première fois exclusivité bi Authentique Pro moo ko wane ba adduna bi gis ko. ñëpp gis nañ ko. ñëpp xam nañ ko képp ko ma dëkkal képp ko ma xam nga ma. ka ma xamuleet boo ma gisee laaj kii lu ko dal ci loxo bi ñu expliqué la nu mu demee. waaw. kàddu tàggatoo yi lan lay doon. ak message bi ngay lancé. di leen ñaanal yàlla jàmm rek di ñaanal Sénégal gópp jàmm. di ko ñaanal jàmm ak njabootam Youssou Ndour kàddu gi yàlla na ko dégg ci jàmm ak salaam yow ñëpp ñu tal ko nii daal la mbir mi demee di ñaanal jëmtukaayam yëpp yàlla yokk ko mu jëm kanam. d'accord ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm li nga wax ci message bi yaakaar naa ni jàll na nit moom bu lay topp bu dara doonul dara amaana bu ko ndogal dalee ci bëgg bi mu la bëgg. bu doon sunu sago wala bu doon sagoom la mbégte rek moo ko ciy dal ba keroog yàlla di def li gën
loolu dal na ko liggéeyam yàqu na ci ñàkk na ci lu bëri ay mbokkam mere nañ ko ci waaye nag leneen li may wax mooy message bi am naa yaakaar ni dina egg ci Youssou Ndour egg ci Birane Ndour egg ci ki nga xamante ni sax mooy Bouba Ndour ndax nag lépp loo xamante ni ñu ngi koy wone mu nekk ci télé Authentique Pro du si des gannaaw ndax télé askan bi la ko waa Sénégal dippee képp ku am tiis mbaa naqar mbaa lu la neex wane waatal loxo bi képp ku am lu la tiis wala lu la naqadi wala lu la neex Authentique Pro mi ngi sa wet di la gunge gis ngeen loxo bi moom moo nekk nii ku gis lii xam ni loxo bi metti na trop lu ëpp 20 at ak juróom wala fanweeri at ngay topp nit nga am ci ndog-ndog boobu ba léegi découragé woo bàyyi woo li la soxal mooy da ngaa bëgg a gis Youssou Ndour dem nga ba këram waaye munoo fexe ba gis ko nettali nga fa loo xamante ni ñun boobu sax judduwuñu boobu ba léegi yaa ngi ko topp ñuy ñaan à travers kaddu Authentique Pro Youssou Ndour yàlla na nga jot si vidéo bi Bouba Ndour yàlla na nga si jot Birane yàlla na nga si jot wala ñi nga nekkal buñ si jotee ñu jël vidéo bi eggal ko Youssou Ndour ndax dañoo bëgg suñu papa Youssou Ndour woo ki nga xamante ni mooy jëmm ji waxtaan ak moom xol bi mën a féex saafonteeg moom te it mu jàppale ko parce que kenn la nekk ak soxnam loxoom jotul ginnaawam ñu bëgg nag vidéo bi fépp foo xamante ni doomu aadama jot na ko fa muy TikTok muy Facebook muy Authentique Pro na ko fexe Youssou Ndour wala ak ay mbokkam jot ko te xam ni jëmm ji li ko dal ci programme Youssou Ndour la ko dalee boobu ba léegi nag mu ngi ko téye bàyyiwul boobu ba léegi mu ni Youssou Ndour kese parce que gis nañ fi nit ànd ak nit mu dem ba am ndogal bàyyi waaye bu la sa ay mbokk mere ñëpp bàyyi la ñëpp woon la ginnaaw ngir li la dal nii vraiment métti na trop ñu ngi koy masaw bu baax a baax di bokk ak moom tamit coono gi ak méttit bi bu baax di la wax ni la incha allahu taala papa Youssou Ndour moom Sénégal la fi nekkal te kilifa la am naa yaakaar bu jotee si vidéo bi incha allahu taala dina la woo su ko defee yéen ñaar ngeen toog waxtaan su ko defee man bëgg naa papa Youssou Ndour jàppale la moyen bépp bu moyen boo xamante ni nit war na ko mën a jàppale mbokku jullitam mi ngi koy def ñu ngi ko ciy gërëm mais na ko jàppale kilifa gii nga xamante ni lii ko dal ni ci programme Youssou Ndour la ko dalee ay fanweeri at si ginnaaw yaakaar naa ni képp koo xam ne yaa ngi seetaan Authentique Pro gis nañu saa bu ñu defee vidéo moo xam ku feebar moo xam ku am problème moo xam ku laaj ndimbal di ngeen siy dugal seen loxo ñi nekk si diaspora bi ñi nekk bitim réew Afrique ba ci Sénégal fii am na ay kilifa yoo xam seen loxo jot na seen ginnaaw am na ñu mën nañ ko dara taxu leen fi nekk lu dul seen alal ñu bokk kook nit ñi ñu ngi leen di woo ñoom tamit lépp loo xamante ni doomu aadama am na ko rawatina sénégalais diaspora bi yéen ñi nekk à l'extérieur seen dërëm ñu ngi leen di ñaan ngir jëmmi yàlla ak yonente bi dinañ am benn numéro boo xamante ni dinañ ko affiché mu am Orange Money ak Wave ci kaddu Authentique Pro man dinaa ko def incha allah lépp loo xamante ni sénégalais yéene nañ la ko ngir dugalal la ko ngir mën la ko jàppale te yàlla rek a tax incha allahu taala ñu dugal ko foofu. yeneen kilifa yi tamit ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàppale góor gi te ñu def déplacement nag jóge ba Dakar ñëw fii ngir seet si ko nga xool lu muy dund ndax nga xool këram gi ni mu mel xool dëkkuwaay bi ni mu mel xam ni sonn na ku laaj ndimbal la ku laaj jàppale la yéen nag amuñu seen fay ñu ngi leen di sant di leen gërëm lépp lu ci waay mën dërëm ñaar dërëm fukki dërëm 100 francs xeebuñu ko nu dajale ko yal na si Youssou Ndour jot mu may la kër may la oto taxawu la yóbbu la sax bitim réew nga faju ji pourquoi pas yàlla na si sénégalais yëpp jot su ko defee ñoom ñëpp ñu génnee seen dërëm ba ñu am si 10 millions wala 20 millions te am naa ci ñoom yaakaar am naa yaakaar incha allahu taala mbir mi dina yegg foofu. histoire bi yéen ñaar ngeen ànd bi dara doon lay dara lan yan témoignage nga ci indi. waaw lii mu si wax rek moo si li si am ndax mbir yi si yàlla si Youssou Ndour si la sababo te ñun ñi tey nga xam ni ñoo ànd ak moom lu ko dal yëpp si moom la ndax sopp Youssou Ndour bëgg Youssou Ndour fant Youssou Ndour bay lii dal ko si bu mu ko dalee wax dëgg yàlla métti na ndax nit ñi wax nañu ko ne que lii mais fant bëgg nit rek ba lii dal la si mais lii dara jaru ko waaye nag nit bu bëggee nit mais amul lu mu ko jaralul kon nag comme loolu jaral na ko ba Youssou Ndour lii yëpp dal ko si moom noo ngi ñaan mu jàppale ko mu dimbale ko ndax bu mu ko dalee léegi mais fii mu nekk ñun mbokk yi dunoo daka jàppale daka dimbale maanaam amul dara kon nag moom itam lu mu si mën def mu jàppale ko si lii nga xam ne mi ngi sababu si moom mu dimbale ko kon nag loolu ñuy ñaan mu jàppale ko comme nu mu jàppalee julli yan seede nga ñu ci mën a indi. waaw man mën naa si seede lu bare parce que kii maa moom parce que bu ñu jógee ba léegi ñuy ànd amul lu fanaan ci moom te fanaanul ci man bon lu bare xam naa ko ci te xam naa ni lépp si Youssou Ndour la ko dalee waaye ku am gëm-gëm la jullit moom gëm-gëm la rek ndax def na ay jéego
bu ma saan dem dafa ni ma maa ngi seeti sama waay booba sax téléphone melul nii bu demee dama am problème ndax booba jokkoo bu melul nii ba fa toog ba mu am yaakaar ni bu ñëwee dinañ ni dara bu ñëwee rek affaire bi du sotti ma ne ko gëm rek jamaat sa bu nekk nag def na ko lu nekk def na ku nekk gis na ko mais nag jaama fexe yàlla yu doxal wax ji daal wax nga ko Youssou jàppaleel suma waa ji nit gi moom amul mooy yaakaar te nit te gannaaw yàlla yaakaar nañ la wallahi yaakaar nañ ko naka jàppale jërëjëf yéen kontaan nañ si yéen da kontaan sunu rakk ji Mawlu mi parce que moom itam nit gu baax la. di leen gërëm bu baax ci seen taxawaay ci seen disponibilité gis ngeen Authentique Pro lii moo tax ñu dippee ko télé askan bi lépp loo xamante ne neex na leen métti na leen Authentique Pro mi ngi seen wet di leen jàppale di leen soutenir di leen taxaw ndax Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar waaye man message bi may lancé rek maa ngi koy lancé suñu papa Youssou Ndour Youssou yàgg bépp artiste boo xamante ni yéen a ngi Sénégal bëgg naa ngeen jël seen ay oto def carburant comme bu ngeen nekkee ci politique wala comme bu ngeen amee concert ni ngeen di defee cortège di dem ngeen def ko cortège ñëw seet ci kilifa gi ngeen jàppale ko papa Youssou xam naa ne am nga ko sa xol rafetee na noonu mën nga ko tabaxal ko benn kër fii nii mu tuddee kër gi Youssou Ndour jox ko oto mu tuddee oto bi Youssou Ndour bëgg naa bépp xeetu jàppale boo xam ne yaa ngi koy def ci doomu aadama nga ñëw def ko gis nga ñoo ngi jublu ci événement wu tabaski kii boo ko xoolee xam ni daanaka benn loxo la beneen loxo bi mënul dara nan lay jàppalee njabootam nan lay jàppalee soxnaam nan lay fexee li mu liggéey lu mu jëndee xaru tabaski ku nekk xam na ni événement dafa metti papa Youssou tal nan la lox en tant que sénégalais buy waxtaan ak yow parce que xam nañu ni nga mel ci Sénégal diaspora bi yéen ñëpp ñu ngi leen di woo képp koo xamante ne am na dërëmam dinañ afficher numéro bi ci suuf mu am Orange Money ak Wave ngeen jàppale ko te am nañ yaakaar bu baax fi ñu doon jaar ak ñenn ñi feebar ak ñenn ñi am jafe-jafe ngeen leen di jàppale yéen ñëpp ñu ngi leen ciy woo di leen jox dig daje beneen yoon incha allah di leen sant bu baax di leen gërëm jaa ngeen jëf.